may leen ma dinaa dellu si ñu xool bi ma génnee dama woo sama benn oustaz ma ne ko man de bëgg naa maase wu parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam ay jigéen ñoo fay maase loolu loo ci xam mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg loolu aayul ci diine dafa mel ni jigéen mu dem seeti un gynécologue wala nga dem hôpital feebar ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam jigéen la kooku faju la kon demal nga faju ji ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. question bi ci équipe yi la jóge équipe yu Midi Plus El Hadj Pape Samba Thiam non pas El Hadj il n'est pas encore El Hadj le petit Pape Samba là le petit réalisateur moom ak ñoom tonton mag ñooy laajte ndax massage dagan na genre xam naa massage boo xamee ni peut-être seen soxna defalul leen ko ndax yenn saa yi nga tawat sax ñu bindal la këyitu ordonnance ne la da nga koy yóbbu ñu maase la pour nga mën a wér. Pape massage dafa xaram. pour wér laa wér. mais non attends may leeral massage dem ci salon de massage yii ci mbedd yi ak summeeku jigéen tiim la jël ay loxoom di la foroote dafa xaram góor ku ko lewul waru koo tiim ba di ko teg loxo. ok mais bu fekkee da ngaa nekk hôpital nag médecin ci boppam di la faj loolu da ngay faju ngànt la kenn terewu la ko.